policier na ngeen fàttale ko yow ma yaqumul ruuhu wal malaikatu safan la yatakalamuna ila mana asinu lahu rahmanu wa xaala sawaba zalika yawmul haq waaw na nga kenn ku nekk ci yéen que vous soyez musulman ou chrétien na nga xam ne dina am bis boo xam ni ñun ñëpp dinañu daje benn place jinne yi wër ñu kàpp malaaka yi wër leen kàpp te benn kàddu rek mooy jub karo da ngeen wax ko na kenn ku nekk ci yéen bàyyi xel ci ne tu seras tout seul dans ta propre tombe et tu seras comptable aussi de tes actes kon nañuy rafetal parce que suñu borom moo wax ci sóoratu Hud ni inna laaha naka man yàlla laa yudiihu du ma neenal mukk ajaral muxsiniina jëfi waay rafetal waaye moo waxaat ci même saar bi ca kaw ni inna laaha laa yahdi kaydal xaa'idiina inna laaha naka man yàlla laa yahdi du ma jokk mukk kaydal xaa'idiina jëfi way koy def luy toj ay toj wala workat nañ génne ci suñu biir tout ce qui est contraire à l'éthique, tout ce qui est contraire à la morale, tout ce qui est contraire à ce que l'on appelle ilmu nafs, lépp loo xam ne dafa contraire à la sociologie. Ilmu nafs c'est la sociologie en arabe nekk nag baynal xawf war rajaa ci diggante ragal yàlla rek ak yaakaar la parce que loo def tey bu ëllëgee di nga ko nettali bis bu nekk ngeen dégg ñu naan diw sama xaritu benn bakken la sama loolu wax bu yàqu la de sa jëf rek mooy sa xaritu benn bakken parce que buñ la yëkkatee di la dugal ci bàmmeel moom rek mooy nangu jiitu nga dóor sa karnopp ci kawam kon nañ rafetal jëfin yi parce que alay salaaw bi ahkamil hakimina lépp loo fi doxal tey bu ëllëgee dinañ la àtte ca sa jëf joojee kon nañ jéem a rafetal diggante yi depuis un certain temps la sociologie policière a beaucoup évolué il y a des choses qu'on ne nous reproche plus mais ñawle nag du teree daggi paaka bis bu ne maa ngi leen di romb Thiès di dem ak ñëw parfois vous me voyez parfois vous ne me voyez pas yéen ñëpp mën ngeen a waat xam ni du ma gëj ci waawan yéen ñëpp bu ngeen ma gisee ak bu ngeen ma gisul mais am na yoo xam ne bu amoon dinaa serré droite fii booy wala ma woo kilifa gi wax ko mais sincèrement gis naa ci yéen njub moom laa liiran bien vrai que yéen a ngi yori yat mais man njub gi laay xool parce que erreur yëpp man yu ñu mën a rectifier la comme yu ñu mën a rectifier la nag man du ma sonal non jamais te yàlla daf ñu bind nag def ñu njiit dénk ñu leen pour ñu am nu ñu taxawee ci seen kanam taxaw bi ñu war a taxaw seen kanam taxawaayu kilifa la taxawaay bi ñu war a taxaw ci yéen mooy privilégier le sens de l'humain dans les rapports entre police et population loolu moo ñu war kon na ngeen gën a góorgóor gën a soññaat seen bopp ku gis sa moroom def lu jaaduwul boo ko mënee dindi ko boo ko mën la dindi am na benn xarit ci biir groupe bi demal ci moom mu dindi ko yéen a mën a rectifier parce que yéen a yendu yéen ay fanaan ñun on est à un niveau beneen niveau bu ngeen rectifier du ñu ci jot mais bu ngeen waxantewul dëgg bis bu ñu ciy jot day fekk mu metti waaw te ñun ñëpp dañ jaar ci ndaw comme yéen kon war nañ leen mën a comprendre mais nag on a toujours accepté de se remettre en cause d'avoir un esprit critique la critique et l'autocritique vous devez l'ériger en règle de conduite avec le temps viendra tout à qui s'y attend comme le disent les Ivoiriens ok